ñun bu ñu la chantage wul yow doo ñu chantage ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam waaw man maa ko war a chantage ndax bu dee dund ba tal lii yàlla ak sama taxawaay tax keroog bañ ko jëlee prison mu nekk dans le coma ñu yóbbu ko principal man mi ma téléphoné professeur Wade Khalifa Babacar Wade ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang parce que ci liquide leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu mu taxaw moom professeur bu ci ne sax du demati këram ndax surveiller leen rek ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jaar gannaawam def leneen waaw kon nag bu demee ba yàlla may ko mu tal ko mu mel ni daf ñu ignoré maa ngi koy xaar ci législative yi kenn rek moo ma jaaxal mooy Diomaye ku baax la te yëg naa ni it lu baax rek la yéene réew mi mais ku xool li xew di nga am loo comprendre waaw mais it yàlla mu ngi fi du fi jóge waaw na continuer rek am yéeneem bu rafet fa yàllay jaar ba mu réaliser li muy réaliser kooku kenn mënu ci dara waaw bu ko defee kon li la ciy reeloo moo di tappalekat yi léeg-léeg nga gis ku téléphoné ni waaw wax leen Serigne Moustapha waaw Sonko dafa am lu ma yóbbante ci moom ma bëggoon na ma recevoir ma ni ma lànk waaw maa lànk recevoir wu ma kenn waaw ba démb waaw am na ko fi woote waaw Sonko moo ma yónni woon bu dee doo ma mën recevoir nga boole ma ak capitaine nangam ay dàllam sax kenn séenu ko waaw bu ko defee comédie yooyu la ñu war a bàyyi Sénégal changé na te sunu génération bi xëy na mag ñi ñoom ni leen yàlla bindee la leen yàlla bindee mais ñun sunu génération bi nax ñu yombul waaw moo tax ku yebu looy def rek nga xam